Moussa Diagne sa wax ju ñaaw ji ci jan alquran nga ko jële xanaa do alquran ji yàlla wax ni mooy teraanga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam adduna ak alaxira xanaa do alquran ji yàlla wax ni mooy teral xeetu yonent bi adduna ak alaxira fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun laka wa liqawmik wa sawfa tusalun laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dikrukum afala taqilun ndax xel mën naa nangu ak jaam ci jaam yàlla yi moo xam jëmmam la wala lenn ci jumtukaayam di gën téere boo xam ne moo teral yonent bi ci àdduna moo koy teral alaxira moo teral sunu kilifa yu baax yi ñuy demoo yëpp ci àdduna te moo leen teral ëllëg yawmal qiyaamati téere bu mel noonu ndax am xel mën naa nangu kenn ci jaam yàlla yi di ko gën ak déedéet Moussa Diagne jan alquran nga jublu xanaa do alquran ji nga xam ni borom bi ak lu mu day daa waat yu tegaloo yu gudd ca suuratu takwir ngir wax ñu ngënee la mag dayoom fala uqsimu bil xunnas الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس جن تقالوا يليب لغرب جن إنه لقول رسول كريم مو خنا دو القرآن جيغا خمني برم بدا جن يري بموم كي بفهم مني سما جن دي دا ري ci suratul waqi'a ngir présenté ñu dayep alquran ak ngëneelam xana do alquran do ñu jublu de fala uqsimu bi mawaqi'in nujum wa innahu la qasamun law ta'lamuna azim ngir ñu rëy loolu borom bi lu muy présenté innahu la qur'anun karim moo Moussa Diagne xanaa jubloo alquran ji nga xam ni bu ñu demee ca suratul xaqa dañuy fekk borom bi di mbir lu matale lu daj loo xam ni dara génnu ci ngir présenté ñu dayeb alquran boobu fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun innahu la qawlu rasulin karim bokk yi ndax xel nangu na téere ab jaam ci biir jaam yàlla yi di gën alquran ju mag ji ju rëy ji ju tedd ji ju kawe ji ju barkel ji ci àdduna ak alaxira ndax ab jaam mën na koo gën a déedéet Moussa Diagne ragalal yàlla ittaqillah maa ngi lay woo ci nga ragal sa borom subhanahu wa taala képp ku ñeme yàlla daa xamulub dayoom moo tax ma ne buy woote xam yàlla xamu ko sunu maam ju baax yal na ko yàlla dugal aljana sëriñ Murtada Mbàkke saa bu ñu wasa waxaan ci wetam diw daa ñeme yàlla mu ne bu ko waxati da koo xamul yàlla kenn du ko xam di ko ñeme ba ñu gis la ci vidéo nga ay nit wër la nga naan wax ji maa ko wax te bu ma demee ba yawmal qiyaamati balaa yàlla ate jàmm daane ko yàlla rek la wax ji laa ilaha illa allah du ko tal billahi du ko tal wallahi du ko tal bis boobu kenn du wax lu dul ci ndigal yàlla laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahman te képp ku koy waxit lu jub te leer te wér nga fay wax wa qaala sawaaba Moussa Diagne ragalal yàlla tuubal sa wax ji te mu dëgg ci yow dellul ginnaaw ci sa wax ji te génne ko ci sa xol bu dee pas-pas la ci yow noo ngi lay woo ci loolu te nga xam ne xeeti wax yu mel nii waxi kéefar la yuy génn ne ci diine qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un yàlla nee na yàlla ci boppam ak alquranam ji ak ndawam ñi mu ko yónni woon ngeen sabote ngeen woyofal ngeen ñàkk a jox seeni dayo laa ta'tadiru bu leen jéggalu qad kafartum ba'da imanikum boo leen nekkoon ne jullit yi génn ngeen ci diine tuubal sa wax ji tuubal sa pas-pas bii génne ko ci sa xel dellul ci gëm ne alquran wax yàlla dayob yàlla la yor melo la ci borom bi subhanahu wa ta'ala borom bi melale ko al azim melale ko al karim melale ko al majid melale ko al ali melale ko mboolem wala melo yu bare yoo xam ne da koo melale jëmmam ji maa ngi lay woo ci tuub sa kàddu yi te dellu ci pas-pas bu wér ci alquranul karim maam borom Tuubaa nee na kitaabun bihi narju min allahi rahbatan wa nanju bihi dunya wa uxra min alkarbi xanaa du téere boobu ngay wax xanaa du téere bi maam borom Tuubaa wax ni téere la bopp ci lañ yaakaare texe fii ci àdduna ak alaxira ci lañ yaakaare ak mucc fii di àdduna ak alaxira maa ngi lay woo ci tuub boo ko deful baa naroo ko maa ngi tàllal samay loxo saa borom yàlla subhanahu wa taala
di ko ñaan te di ko jaarale ci mbooleem turam yu sell yi ak meloom yu kawe yi lépp loo xamante ni ko woyofal alquran yeyoo na ko ci àdduna yàlla na la ko teg bu dee tuuboo ko lépp loo xam ne ko woyofal alquran yeyoo na ko ci àllaaxira yàlla na la ko yàlla teg aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين قوموا إلى